ne ndax sama xel guddul ne sama xalaat it doy na waar ne daal damay seet koo xam ne gën na maa jekk ne ci jëf ci melokaan ne ci sifa ne ak doxalin ne ak kaddu la muy ruusal la muy lu rafet ma da ca for rek ne jéem cee nab nabi ci bokki taalibe yi ci nit ñi ne ndax xel moom amul kenn ku ko matle mais kenn ku ci nekk boo génnee gis ku la ëpp xel ne buñ ko dajalee nag muy benn bopp ñu teg ko ci doxal yàlla ne subhanahu wa taala ne yàlla bu demee ba naan in kuntum taaqiluun xamal ne am na ñoo xam ni seen xel doxul bu xel yi doxoon boobu baat kon du ñëw ne in kuntum taalamuun in kuntum muminuun ne in kuntum yooyu ne ñàkk a mat la nga doon moo tax ne daal ku ci mat loo doon loolu yi yàlla di lim ak na mu ko waxee kon doo ca bokk wa in tanaza'tum fi shay'in ne in moom lu mu dugg rek ne am na lu tax am na lu ko jiitu ne daal fa tabarakallahu nee na ñu sant yàlla bu baax dañu yàlla mayee ñëw ndax nit diggée ne ba tàyyi te sottiwul nee daal nit diggée ne ba tàyyi mu sotti waaye sotteewul na mu ko bëggee nit diggée ne ba tàyyi mu sotti sottee na mu ko bëggee waaye dëppoowul nag ak na ko yàlla bëggee ne bu ci nekk am na ne ba ñu yàlla baaxee ñu ñëw defee ko ni ñu bëggee ñu ñëw nag fekk fi na ko yàlla bëggee ndax nag ne xadara bi jotaay bi waxtaan wi ne yàlla ma ci boole ne xaw ma woon naa fekk lii kon nag nii la ko yàlla bëggee man ni ma bëggee mooy ñëw bokk ak yéen gis seen jëmm yii mais noonu laa ko bëggee waaye man nag dafay dajeeg nag ni ko yàlla bëggee ni ko yàlla bëggee gën na ma ko bëggee ne mënoon naa ñëw sax beneen bés mu am délégation bu toog rek ay benn ñu waxtaan waaye ma ñëw tey jii ne fekk ñuy wax yor rajo ci weeru rajab ne muy weeru rëy ne muy weer woo xam ni léppi sallallahu alayhi wa sallam ne ci weeru rajab bii la ne ana kilifa gi doon waxtaan sànq rek ne Cheikh Ahmed Tidiane Ka ne jërëjëf ne maa ngi toog fii di déglu ndax dégg dafa neex ne surtout booy wax loo xam ni kam koy wax neex na ko ne mu ànd nag neex yàlla ne léeg-léeg nga déglu la la neex léeg-léeg nga déglu lu la naqari waaye am na ko mu neex ne ndax duy am ante ne léeg-léeg nga déglu itam lu la neex kay wax neexul yàlla tamit ne léeg-léeg nga déglu lu la neexul kay wax waaye nag neex na yàlla léeg-léeg nga déglu lu la neex kay wax neex yàlla am ne boobu nag moo baax ne daal yàlla nañu yàlla may loolu ci lépp lu ñu dugg nag ne lii nga xam ni moom lañ ñu woo ne di guddi gu ñuy taxawalal sallallahu alayhi wa sallam
ne daal muy guddi goo xam ne képp kuñ ni yow sopp nga sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googu nga bokk. damaa sopp sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li kilifa gi doon waxtaane léegi. ne bokk na ci li oustaz mi ñu doon waxtaane léegi rek maa sopp sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci loolu. ne sëriñ Mansour borom daara ji radiyallahu taala anhu daana wax naan maa bëgg dara te dara joojee daralu la dara doo am ca daraja dara. ne wax na ko ba tàyyi ne sallallahu alayhi wa sallam danaan fekki nit ñi comme moom daf daan fekki nit ñi ñun ñi duñu ko askanale suñu warugar mooy fekki nit ñi. ne benn ngoog ne ma jëm cee roy sallallahu alayhi wa sallam bi ci tegu moo di ne yenni nit ñi yenni leen yennil leen seen dis-dis ne te ku yenni nit dis-dis maan teggil ko fii yomal xiyam yàlla teggil la say dis-dis yawit ne yéen ñi ngeen booloo yéen ñëpp mbooloo mi gongi koo fii jóge fi jël oto def ci gasoil rungur nga ay kilomètres ak voyage ni mu mel ngir benn jëm ah ma jàng rek teggil leen dis boobu ci yonent bi ne ñëw wut tiyaaba ne benn ngoogu bi ci tegu lii ma la wax ni moom la moom Abdou daan def ne moom Abdou ku ko mas a wax dama lay seet si danaan leen mbooloo ngeen toog leen maa gën a woyof kenn laa bàyyi rek ma ñëw. ne fekke naa loolu ba tàyyi loolu nag mooy mel leen nii moo tax nag ni ciy jéem suñu kéemta kàttan. ne bi ci des moo di ne Cheikh Abdoul Aziz mooy Sidi Ahmed mooy Serigne Sidi Ahmed mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu Cheikh Sidi Aboubacar mooy Sidi Hadj Malick ne kon nag su ma ñëwee moom laa wuy si moom Sidi Hadj Malick ne kon du rafet ma di ko wutee daraja nag naan ñii kat Serigne Abdoul Aziz moo leen yebal ci man boole leen ak man tufu doomu Alaaji Maalik ne daal inna rasula bi qadril mursili waaye nag ixtakimi ga nag mooy problème ba. ne moo tax ñun ñëpp ñu bokk sant yàlla la. ne nag di nuyu sama sang yee toog ne jigéen ñi ay sang la na ne jigéen ñi ay sang la na de. ne mas naa di laaj benn borom xam-xam ni ko jigéen mooy jur wala góor mooy jur. kenn ku nekk danaan sama doom ku nekk naan maa ko jur kan moo jur ne ndax liñ ko wuyu. sëñ Babacar Sy sëñ Abdou. koy wax rek naan ko sëñ bi yow lay ne dañuy waxtaan. ne alxikmatu daalatul mu'min daalul mu'min ne waxtaan laaj la rek. ne Cheikh ne waxtaan bu rëy rëy la indi ca Ndar nag waaw mais médecin yaa ñëpp toog kilifa yi léeg-léeg jigéen ñi maa ko sukk jur bàkkoo ko waaye bu góor amul woon ndax loolu dina am.
koy bàyyi ngeen ne mutu ko bu leen koy wax. nee da koy bàyyi ngeen nag ngeen doon laaj ku leen ko wax. jigéen mooy jur. jigéen mooy jur. wala góor mooy jur. wala góor mooy jur. kenn ku nekk danaan. kenn ku nekk danaan. sama doom. sama doom la. ah. ma ne attan ci attan ci attan ci lu nekk nag. tawakkal. ah. jigéen. waaye mu la jigéen. macha allah. Seydi Hadji Malick daal bëggoon nga bàyyi fi question bi saa yaa ngi ko toppatoo de. nee na na ngeen fexe ba toppatoo question bi nag. fi laa koy bàyyi rek. nee daal fi laa koy bàyyi rek. ngeen di ko wër ba gàmm nga ngeen tontu ko. incha allahu taala. réponse bi faw mu ñëw. waaw ku am ndey. nee dafa am ko am ndey. te amul amul baay. amul baay. am ku am ndey. am ko am ndey. am baay. am baay. am ku am baay. am ko am baay. amul ndey. amul ndey. am ku am ndey ak baay. am ko am ndey ak baay. ñeent yi am na. kon kan moo jiw. gàmmu gaaw incha allah yàlla incha allah. nee bu gàmmu ngaa daal incha allahu yal nañ ci yàlla yóbbu. amiin incha allah amiin. ñu fekkee ko te tal ko. bu sëriñ bi ñëwee. naa ko laaj. naa ko laaj. ko laajoon naa ko nag. ni ko laajoon naa ko wax daayira bii nag kenn tontuwagul ba léegi. maa ngi nii nag di ko laajal. Moussa Wul nee ko jur. nee ndax jur. dañ ko faa def. dañ ko faa def. mu ji. mu ji. dafa ji ci biir. dafa ji ca biir. mu ëmb ci. kooko war a jur. bu ko jiwul woon. mu ko jiwul woon. dina am lu ma pocc. nee dina am ndax lu fa focce. benn ngoogu. nee benn ngoogu. waaw bu fekkee ci suuf si la ko def. bu fekkee ci suuf si la ko def. ndax dina focc. ndax dina focc. kon kan moo ji. kon kan moo jur. yëpp naa tool yi ñuy jigéen ñi buñ baax. nee daal ni jigéen ñi sang yi ñoom dañu baax lool. gàmm bu taxawee fi hada zaman. ndax daal gàmm bu dee taxaw ci jamono ji. jigéen ñi am nañ ci doole. nee jigéen ñi am nañ ci doole. daanaka lépp ñoo ko amee. ndax daanaka lépp ñoo ko amee. soxna si yi wax si naaw moo ko jàngal. nee soxna si wax sànq ne sëñ Mamoun Ndiaye moo ko jàngal. man mii Abdoul Aziz moo ma jàngal ci Ndar. ndax ba may ñëw. fekk naa Mansour moom Abdou dem. fekk naa Xayib Sakho dem. fekk naa Mbay Sakho dem. fekk naa Mansour si Jamil bi dem. waaye ñooñu ñëpp fa lañ nekkoon nag ñoo bokk fu ñu jàngee. ki ma fa dajee daal mooy Cheikh Tidiane bu sëñ Mansour borom daara yi sëñ Cheikh. mais moom ñoo bokk daje foofu. nee gàggal dinañ ko xaar. nee Cheikh Tidiane mu ñu ngi nii Serigne Cheikh. nee nit kenn du wàññi cëram. nee koo bëgg a juboon jox ko cëram. nee daal tabaarakallaahu sëñ Maamun nag di ku baax. di ku mën a yar. ku mën a dóor. benn yoon la lay dóor. benn yoon boobu. di ko dund weer muy sax ci yow rek. bu dee dóor lu taalibe yi bari bari kenn du ci mucc. ñëpp lay dóorandoo. te taalibe yi war nañ toll fii ba fële te ñëpp lay dóor. waaye léegi nag kenn dootul dóor. moo tax nag mokkal jafe. nee tabaarakallahu
ñu ñaan yàlla yàlla na ci yàlla yóbbu waxtaane ko ne gannaaw noonu la te sëriñ bi soxla na ko ne te tànn nañ ñun ñi nga xam ni ay njabootam la ñu ne gàmm gi mujjee def te papaam du ko gàmm papaam daf ma soppoon Sëriñ Sidi Ahmed ne lool na ne bu ma saan di wax daanaka doo ko dégg ndax yaru rek ak a yaru ne kàddoom doo ko sax dégg ndax yaru rek ne tabaarakallahu ne mu sopp ma lool ne daal ci mujj dundam la santaane woon ni gàmmu gii daal nañ ma ko joxal Abdoul Aziz muy gàmmum gii mu doon def ci Richard fekk nag feebar bi daf ko nee ñu dem ci xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour wax ko ko mu bëgg ca lool nangul leen ko nag ne muy dox ba léegi nag ne tabaarakallahu ne Serigne bi nag woo ma wax ma ne ko insha allahu taala yow koy waxal rek ñu def loola ne ci kattanu yàlla yàlla na ci yàlla yóbbu nag ne ñu fekkee ko tatal ko di jaay sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam ne lii daal mu nekkoon kàddu yi ne gàmm gi waxtaan rek lay am micro moo tax loolu wóor la yàlla na ci yàlla yóbbu ëpp na fukki at ak juróom moo tax muy laaj ba xam ndax am na koy taxawee ne ndax ay way dafa xaw a métti ne te boo xasee ba dugg ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ni yaa ngi jaamu yàlla doonul fo ndax dañu wax ni azka taabudi gën gaa sell gën gaa màgg jaamu yàlla mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla baaxee ñu ba ñu koy wax ci mbindum Seydi Hadji Malick ne di leen ñaan nag ne bu ko benn kilifa ak waykat wax ci bindkat yi lu dul mbindu Maodo déggoo ñu ni saw ñooñ di xaaraani ñu xaaraani bindu keneen ne bu ñu xaaraani mbindum keneen nañ seet mbindu Maodo mii waxtaane ko macha allah ne dafa am ñuy wax naan soo bëggee xaalis waaye taggu diw ñu may la xaalis tufu macha allah macha allah macha allah waaw si Hadji Malick bind mu ne su ko jeexal waaye nañ ci yow doy nañu sëkk li naan Maodo yaay ki ñu doy li tax ma wax ko xam naa ko waaye tabaarakallahu ñu yam ca nag ñi mi yaa ngi ci kenn mënu koo jeexal buru xangoog noonu yaa ngi laami yaa ngi tabaarakallahu tawasulaat yaa ngi fi noonu yaa laytani bii ne yooyu yëpp a ngi ci qadallahu qaadi shawk tabaarakallahu ne waxu Seydi Hadji Malick yooyu buñ ca yemee benn bi rek mu ne su koo jeexal ne bu jàllee ñu tibb ci tariqa bi
lii fi magi tariqa bi nañu seet yooyu waa kër Maodo yi li ñu wax ci Sidna Cheikh nañ ko ca wax nee ndax noonu wallaahi. nee Moustapha ndax noonu nee nag di sant bu baax Baye Khalifa nee di ko ñaanal yàlla yàlla na dajeeg mag ñoom incha allah. ndax moom génn dundam ne zawiya ba da daan fanaan zawiya Seydina Cheikh ne fekk naa ko ba tey man. ne Baye Khalifa Badiane ne fekk naa ko ba tey léegi laa bàyyi Fass rek bàyyee di ndax la fa xew nag ay photo woo ki ay vidéo yi kenn xamul ne moo tax ma toog rek laa ilaaha illallah. ne loolu rek a tax ma toog ni kenn taxul faa dem dafa yóbbu nit ñi mooy xaalis te mën naa ko toppatoo waaye soo fa demee da ngay bokk te dafa xewul woon ne am de da nga cay bokk ne man ba ma ñëwee télévision yóbbuwuma ku baax a ma yóbbu woon maag Moustapha bii ñoo àndoon ne ba ma ñëwee fa la ma télévision bii 2STV fa la ma fekk ne ba ñu gàmmoo seen gàmm ba noppi Chérif Zoubayr daal di wax Muxtaar Cissé Abdou Aziz na wax tuuti ñoom ñoo ma sant loolu na wax tuuti ci yonent bi ne teg ma nag ca mihrab ba ne ci laa njëkk a woye yaa faasu bii ngeen di dégg ne maa ko génne ne woy fa la budda ne ñu ubbil ma rawdu bi nag ma lànk ni du ma dugg ñu forcé ma léegi nag tëj nañ ko kenn ñemeetu fa ne alfaatiha limaa ughliqa ni ñu ubbee li ci biir ba noppi ni ko ràpp tëj ku fa duggoon ba léegi ñu ràpp tëj keneen doon fa dugg raw du ma ne déedéet ràpp tëj ni ko ràpp tëj te def na ko ràpp ña fa duggoon yàlla dafa leen tawfiq